الرجيم وإذ ابتلى إبراهيم ربه بكلمات فأتمهن قال إني جاعلك للناس إماما قال ومن ذريتي قال لا ينال عهد الظالمين وإذ جعلنا البيت مثابة للناس وأمنا واتخذوا من مقام إبراهيم مصلى وعهدنا إلى إبراهيم وإسماعيل أن طهرا بيتي للطائفين والعاكفين والركع السجود صدق الله العظيم. Baye Serigne Mbaye kon ñu def takbir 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 aywa kon ñu jóg màggal ko ndax mokkal alquran yombul ginnaaw yàlla wërsëgale na ko nañ jug màggal ko ba pare buñ paree ñu jox sëñ Daawuda bu ko defee mu jox ko piréem ñu jug màggal ko macha allah yàlla na ko yàlla guddal fanam wéral cëram sàmm ko zahiran wa baatinan ak mbooleem donga yim fi nekkal ñëpp yàlla nañ ko topp ba mokkal ko ñoom it kon bismillah sëñ Daawuda macha allah jërëjëf yàlla na yàlla barkeel te sun borom def donga yi ci des yépp rek topp ko ba ñu teew fii ñu leen di jox seen jaayisa boo xam ne mooy wane ne dañoo mokkal alquran kon ñi nga xam ne dañoo wàcc Mouhamed Sall ñëwal bu ko defee ñu jox sëñ maam Cheikh Mbaye xalifa Baye Abdou Salam Mbaye mu joxal ñu ko piréem sëñ Baye Cheikh moom Cheikh naa Cheikh Abdou Salam mu joxal ñu ko piréem macha allah jërëjëf kon ñu jàll ci Abdoul Ahad Touré ñu jox sëñ Abdou Salam Mbaye moom Serigne Mor Mbaye warak ko defee mu joxal ñu ko piréem ki ci des aywa kon ñu jàll ci ki ci des Pape Diop ñu jox kon sëñ Mor Mbaye moom Serigne Youssoufa Mbaye mu joxal ñu ko piréem Serigne Mor Mbaye moom Serigne Youssoufa ñee ñoo waroon taxawe ne jërëjëf kon Baye Serigne Mbaye mi mokkaloon alquran piréem bi ñu koy joxit ñu woo al imam Serigne Cheikh Lo mu joxal ñu ko piréem Baye Serigne Mbaye al imam Serigne Cheikh Lo أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي أنزل القرآن ورفع بالإنسان وجعله نورا للقلوب والأبدان وكرم أهله بالفوز في الدنيا والآخرة والصلاة والسلام على من أرسله الله رحمة للعالمين محمد بن عبد الله القائل خيركم من تعلم القرآن وعلمه وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته ginnaaw bi ñu sante yàlla julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bala ñuy commencé kat bi niñ ko daan defe at mu jot bis bi at mu jot day am duñ koy dara jaala tuddeel ko tey nag ñu ngi ko tuddee
nit yàlla bu mag ba bu nëbbatu ba nga xamante ne dafa fees dell ci yàlla subhanahu wa ta'ala muy suñu waajur Baye Abdou Salam Mbaye ñuy sàkk ci ñi teew ci jataay bi ñépp kenn ku nekk wax astaghfirullah al-azim ñetti yoon julli ci Seydina sallallahu alayhi wa sallam ñetti yoon jàng Faatiha teg ci fukki Ixlaas ak ñaar te jawaat ko salaatu ala nabi jox ko addiya Baye Abdou Salam Mbaye mboolem julli ñépp yal na ko buur yàlla nangu ful ko gën gi ful jotal ko ci ruuxam gu sell googu ak jullit ñépp kàddu yi xam naa kàddu yi cant dong lay doon du gudd ndax te waxtu wi jot na ñi ngi sant ñi fi teew ñépp mënuñoo lim ndax bu ñu limee duñu matal waaye tey cant ak ñaan gu xamante ni ci suñu xol lañ ko tibbe tey bu ñu ko mënoon kenn ku nekk fa nga nekk dañ la fay fekk jox la suñu loxo saafonteeg yow waaye jot moo ko dul maye gis nañ ñépp sant nañ ñépp ku ne xam ne jot amut te xew-xew yi tegaloo na waaye teewul ñu bàyyi ngànt ñu bàyyi yitte yépp ñëw fii ñi nga xamante ne ñëwuñu dogal nañ leen ngànt tiyaaba ji yaatu na lool yaa leen ci yàlla sédd ñi nga xamante ne amoon nañ yéene ñëw te am ngànt lu wér te ñëwuñu ñooñu tamit yaa na leen yàlla sédd ci tiyaaba ji mooy ñi alxuraan naan tawallaw wa ayunum tafiidu min ad-dam'i hazanan allaa yajidu maa yanfiquun amoon nañ yéene waaye yàlla sottalul waaye nag ñi nga xam dañoo dikk toog ak ñoon ci jataay bi ba mu jeex bàyyi seen yitte yépp kooku li alxuraan waxoon ne laa yastawil qaa'iduuna googu mooy dal ci ñoom mënuñoo yem ak ñoom tiyaaba yooyu tamit yan na wàcc ci ñoom wàcc seen njaboot barkeel ñépp tànk dem ak dikk yàlla def ko ay tiyaaba ak ay njéggal yomb na yàlla yaa na ko yàlla def ci alxuraanul karim kàddu sant lay doon Banu Bakr sant nañ ñépp kenn desul ku ne xam ne weer wii seen weer la le premier ba léegi amul benn samedi wala benn dimanche boo xam ne da nga ko tëb te waakat gi xewlewul te ñoom ñépp dañuy ñëw ko ñu ngi leen sant bu baax a baax a baax dëkkandoo yi ñi ngi leen sant xarit yi ñi ngi leen sant wóllëre yi ñi ngi leen sant waaye tamit parents d'élèves yi nga xamante ñoom ñu yëkkati seen doom indi ko ci daara ji ñi ngi leen sant groupe bi nga xamante ne ñoom ñoo génne woon ci daara ji ñoom tamit ñi ngi leen sant def nañ seen participation ci mbir mi waaye tamit noonu la ñuy sant tamit ndeyi daara yépp ñi ngi leen sant taxaw bi nga xamante ne taxaw la bu rafet ñu taxawee ko ci daara ji naka noonu tamit ñi nga xam dañoo nekk bitim réew moo xam Canada la wala Amérique France Italie Espagne bu mu ci munti doon ñoom tamit ñi ngi leen sant ñi nga xamante ne bis bi laataan muy ñëw yóndee nañ seeni addiya ak li koy jagal ñi ngi leen sant waaye tamit daayira yi nekk ci kër gi yépp ñi ngi leen sant rawatina daayira Amar bi association bi nga xam ñoom ñoo génne Wuli Ngara ñi ngi leen sant ñoom tamit xam nañ ne ñaari daara yi benn la waaye baas bii ñu seen mu tudd Kabiru décor baas xawma ñoom tamit dañ ñu koo jox mu nekk liggéey boo xam ne bu mucc ayib la ñi ngi leen sant kon daal képp koo xamante ne nii def nga sa ñaq ci bis bi yal na la ko yàlla subhanahu wa taala fay waaye tamit noonu lay sante mbokk yi nga xamante ñoom ñoo bokk di jàngale muy alquran ak ci français bi ñoom ñépp ñi ngi leen sant kenn desul école bi ma nekk mooy école Samba Top kenn desul ñoom ñépp a ñëw waaye tamit école yi ma jaaroon muy jàjj gu mag Simon Bolivar
ñoom tamit kenn desul ñoom ñëpp ñëw na. école maam Cheikh Mbaye ba ma nekkoon tamit muy sama école ba tey ñoom ñëpp ñëw nañ kenn desul kon ñi nga xamante ne ñoom ñooy jàngalekat yi amal na leen ak cant goo xamante ne nii am na commencé waaye moom fu muy yem. sëriñ daara yi moom du ma leen sant ndax bis bi seen bis la ñoom ñëpp teew nañ ñoom ñoo ko bokk ñu nekk ci tool bi di ko bayandoo. naka noonu tamit ñi nga xam dañoo jógee ci place bu sori moo xam Dakar la wala Touba wala Warak wala feneen fu gën a sore foofu amal nañ leen ak cant. naka noonu tamit soxna yi nga xam dañoo nekk ci biir kër gi di toggal xale yi ñuy lekk ñuy jëflante ak ñoom jëflante bu rafet ñooñ tamit amel nañ leen ak cant ñi ngi leen sant ñoom ñëpp. naka noonu tamit ñi nga xamante ne ñooy jàngalekat yi nga xam ñoo may aw ci liggéey bi muy Omar Fall ak oustaz Mouhamed Diop ak oustaz Mor Fall Mor Gueye ñoom ñëpp ñi ngi leen di sant. ñi nga xam tamit ñoom ñoo yor wàllu communication bi ak ñi nga xamante ne laataan bis bi di teew yëgle nañ ko ci xeet yëglekaay yëpp ñi ngi leen di sant. cant gi daal bàyyiwuñ kenn képp koo xamante ne nii teew nga fi ñi ngi lay sant képp koo xamante ni amoon nga yéene teew fi ñi ngi lay sant bàyyiwuñu kenn yan na yàlla def ñu yàgg koo fekke képp koo xamante ni ñëw nga fi indaale fi jàngoro yal na ko yàlla saafara ku fi indaale bàkkaar yal na ko yàlla far ci barke alxuraanu karim barke Cheikh Ahmed Kabir Mbaye. am na lu ma bëggoon a waajal nag ci sëriñ daara yi waaye comme dafa xat damay tëgg foofu tànk foofu samay kàddu gàttal ko foofu ñu ñaan ñu yàgg koo teewe barke Cheikh Ahmed Kabir Mbaye yomb na yàlla yal nañ ko yàlla defar sant nañ ñëpp gërëm nañ ñëpp wasalaamu aleykum wa rahmatullah. jazakumullah baax na kon ñu def léegi li ci des mooy ñu jox sëñ Daouda mu defal ñu ñaan ñu yëkkati jataay bi comme niñ ko waxee woon rek am na xéewal yu ñu fi fàggandiku incha allah ku am ak jot rek nga bàyyi ko xel. bismillah kon ñu tàllal loxo yi. amin amin ya rabbal alamin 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 amin amin jazaak